kii moom dafa laaj ne ndax ku jël wird ba yàgg nga bàyyi ko ndax xat-xati jamono bàyyi ko lu tolloog semaine wala weer wala lu yàgg daal jekk-jekk rek bëgg koo tàmbalewaat nan lay def ndax su boobaa da koy jëlaat jël gu yees wala déet. jërëjëf sëñ Abdul Qadir. wirdu Maxuus koo xam ne daf koo jël dem ba jamono xaj na ay tànk-tànk jamono wala lu mën a doon tax mu bàyyi ko ab diir boo xam ne defu ko dañuy xool ba xam ndax jën yéene la am bi mu koy baax bu dee ne yéene moom mooy ne yéenewu ko bàyyi gu wéy waaye xaj na tànk-tànk jamono ko jàpp wala xaj na ñàkk fa seefuk xaw a dugg tuuti boobaa dañuy wax ne bëgg nañ bu koy tàmbaliwaat bu ko mënee yeeslu mu yeesluwaat ko doo ko tàmbali waaye yeeslu gi du lu munta ñàkk bu ko neexee rek continuer waat bu ko soobee ndax dogut bu dee koo xam ne nag daf koo bàyyi diir boo xam ne moom ba mu koy baax yéene bàyyi ko définitif la amoon dafa yéene woon moom yan ca la musal loolu bàyyi wirdu wi kooku moom bu doon benn bis donc itam faw da koy jëliwaat ndax yéeneem ndigalam dog na faw day demaat amaat ndigal lu yees doog ko mën a jëfandikoo mu wér. jërëjëf leer na laaj bi ci topp mel na ne sëñ Mamor tontu woon na ko de jàpp naa ne yooyu jërut a kii mooy soxna su am ngànt ndax dina mën a wér dem déet sëñ Mamor wax na ci nee na bu ko neexee mën na koo bañ a def bu ko neexee mën naa def daa mel ne loolu la ci kii yoon xëy na sëñ Issa dina ci ñëwaat waaye question bi ci topp mooy ndax nit mën na am ndigalul werd maanaam am na ndigalul werd li tey toog diir bu yàgg masalan toog fii ba weer wee di ñëw mu soog koo tàmbale. ba tey dañuy wax ne bu fekkee ne nit ki xas na am ndigalul jëfe ko dañuy bëgg waxtu wa njëkk a ñëw rek na ko ci tàmbali mooy lu mel ne loolu nga doon wax léegi bokk yi ko sëñ Ahmadu joxoon léegi buñ ko mënee def balaa gee moo gën a baax buñ ko mënut itam bu gannaaw geewee balaa njël ñu def ko ndax waxtu wu njëkk a ñëw nga mën ko ca boo ko ci mënee tàmbali def ko ci mooy li gën ndax bu fekkee ne jox nañ la ko te loolu danay dal ñu bari ñu jox la ko nga toog lu yàgg jëfandikoo woo ko ba ci yàgg nga bëgg ko jëfandikoo dag la nga dégg ko ne la kilifa sàngam joxoon na ma ko nangami at wala yooyu ba ci yàgg nga xëy rek bëgg a tàmbali déedéet boobaa dañuy bëgg nga dem yeesluwaat ko doo ko tàmbali ndax day mel ndigal li day mel ne boobaa boo ko jëfandikoo loolu day mel day màggat ci waxin kon loolu mooy tënk bi waa jërëjëf sëñ Seydina Issa laaj bi ci topp mu ne dañuy wax ne yoonu murit dafa ëmb mboolem lislaam muy laaj maanaam yoonu murit maanaam nan la biir tarixa yépp nekkee ci biir yoonu murit xam naa mooy loolu sëñ Mamor doon wax fa in axasa wirdahu axasa ba mu jeex. loolu nag xam laaj bu am solo la waaye tontu moom waxtaan la waxtaanu boppam lay laaj insha allahu taala bu ñu ko yàlla fekke loo teg jàmm ba beneen yoon danañ jël tom boobu wala bu ko jegee ngir ndax daa bari lu ci mat a leeral dañ koy faral di wax nii rek te duñ ci xóotal bu baax waaye boobaa insha allahu taala des na ko yaatal ba mu leer bañ xam ni nga xamee ne sëriñ bi ni la waxee ne suñu borom da ko cee dajaleel mbóoti tarixa ya jiitu woon nan la demee loolu wala boog liñ ci mën a xam nuñ ko mën a xamlee ba mu leer xam naa bu ma juumut sëñ Ahmadou Ndiaye moo laaj boobu dafa mel doon na ma ko wax léegi waaye buñ génneeg jàmm ba am waxtu danañ ci mën a toog maak moom insha allahu taala. kii moom day laaj nee na dafa am baat yoo xam ne dañ koo junj ci mujjug werd ba mooy boo àggee ci salaatu ala nabi ga mujj kajoor ak bawal ak nangam yooyu nu mu demee. loolu mooy baat yi ca mujj ga ay tur yàlla la yaa karimu yaa jamilu yaa wadud yaa rabbal alamin yaa baaqi yaa wali yaa latif wala ci beneen version ba yaa badiu yaa wahaabu boo demee ci Cheikh Sidi Ahmad mismuhu ci téeréem bi almaqulaat fi lxaadisaat daf koo tudde ar ramzul xafi maanaam ab day mel daal ab code la léegi loolu nag baat yi ni mu ñëwee mag ñi bu ñu ko daan bind dañuy xonqal baat yu araf yu njëkk yi yaa karimu dañuy xonqal kaaf gi yaa jamilu ñu xonqal jiim gi yaa wadudu waaw gi yaa rabbal alamin raa gi boo ko boolee muy kajoor
badiu wahaabu latif boo ko boolee muy bawal karimu naafiu alif yaa ahad yaa rabbal alamin boo ko boolee muy gànnaar. léegi nag Cheikh Sidi Ahmad Msumu am na lu mu ci wax ci téereem ba waaye ñu bàyyi xel waxut ne loolu lay firi de dafa indi ab xaw ma nu ma ko mën a tuddee ab taawil daal waaw ne mën naa am bokkoon na ca sëriñ bi ci jamono jooju mu jaare ci baati tur yàlla yooyu ñaanaale sunu borom mu génne réew yooyu mu tudd muy Kajoor Bawal Gànnaar nga xam ne ci jamono yooyu ñi ngi ci biir mbuumuk njaamu tubaab yi sunu borom génne leen ci mbuumuk njaam googu nga xam ne day mel ne ci déggin woowu sëriñ bi moo ñaan indépendance su gox yooyu ak réew yooyu waaye ñu bàyyi lu xel firi waxut ne loolu lay firi daf koo taawil rek ok ab tënk ab kii la daal ab iftiraat la ok am na albilaat moo ca dolliku kajoor gànnaar kajoor bawal gànnaar albilaat mu yaa ahadu yaa latif yaa baqi yaa latif yaa ahadu yaa daim boo demee ca kaamil ba amut kajoor bawal gànnaar albilaat rek la am albilaat nag mooy réew yëpp day tënk yëpp. jërëjëf laaj bi ci topp mu ne moom tur yi lay laaj xaatim xawma xaatam xafiif kaamil ndax tur yi da cee am solo ndax tur yi day jeexital ci werd yi wala déet ndax buñ ne bii daa woyof bii dafa mat bii moo gën a mat loolu lu mu ci doon. man de xam nga damay tàmbalee ci loolu ma sama sëriñ boobu waxoon Cheikh Mouhamadou Mahamad Misk ne mbirum werd du mbirum xalaat loolu man dama koy appliquer ci lépp moo tax tur yi man tur yi du ma ko firi tur yi nag leeraloon nañ ko ci waneen waxtaan ne xafiif Sëriñ Tuubaa moo ko tudde xafiif loolu ku dellu ci waxtaan wañ fi defoon ca weer yee ca gannaaw leer na ca nañ ak preuve yi kaamil Sëriñ Tuubaa moo ko tudde kaamil xaatim waxi nopp mu ñëpp xam nañ ko waaye nag lan lay firi xafiif moom bu dee ci waxin arab rek day firi lu woyof kaamil di firi lu mat xaatim mën naa firi luy tëj mën naa firi am na yeneen i maanaa xaatim dana bari maanaa yu firi yu bari man nag gannaaw gisuma lu leer fu ko sëriñ bi firee te jàpp naa ne boo ko firee nii mën naa am contradiction ndax bi sëñ bi njëkk a jot version bi mu njëkk a jot moom la tudde xafiif ba ca tege mu tudde ko kaamil ba ca tege mu tudde ko xaatim man damay jàpp ne bu doon ne day firi ne xafiif mooy bu woyof kaamil mooy bu mat day mel na kon dañ ciy war a dégge ne sëriñ bi kon buy joxe gannaaw bu kaamil ñëwee dootu joxati kenn xafiif kaamil dong la ñuy jël te it kon day mel na bu kaamil xasee ñëw xaatim dootu war a mën a ñëwati te sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci Ixnaa'ul Adiim ne li ëpp ci taalibe yi xafiif lañ doon jëfandikoo danaa koy wax kaamil day mel ne ak tasaaroom jàpp naa ne jamonoy sëñ Abdu Lahat la tàmbalee tasaaroo sëñ Moodu Maamun Ñang rahmatullahi alayhi bi may jox wirdu Maaxuus moo ma nett booba kaamil la ma ko joxe woon man nett yooyu yëpp bu ci amee te sëñ bi gisuma fu mu ko fi jox daf ne ma saqiil yëpp mbiri sëñ Tuubaa la yëpp ci boromam la ko jële mu jaar ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam digle yëpp ci boromam la ko jële mu jaar ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam digle ko benn woyofu ci li ci am daal mooy li sëñ Ahmad waxoon wala sëñ Mamor am na ko ci waxoon taalibe bu ne buy jël day xool bi gën a méngoog moom xaj na moom surtout ci waxtoom ak nangam mu jël booba ndax ku nekkit am na bu la gën a jubu waaye du tax ñu ne bii moo gën bii wala bii moo yées bii wala yooyu. jërëjëf sëñ Ahmad sëñ Issa waaw ñaar rek mu jeex ñaar a ci des laaj bi ci topp kii dafa wax ne sëriñam dina koy jox ay werd ak zikkar ak xasida ak nangam waaye mosu koo jox maaxuus muy laaj ndax sañ naa dem ci keneen ku ko beneen sëriñ mu jox ko werd wala sëriñam rek moo ko war a jox. laaj boobu day mel ni sëñ Mamor taxawoon na ci waxe woon ci noo xam ne sax man bu doon man du ma ko sañ waaye gannaaw ubbi na bunt bi alhamdulilah ndax nee na ki la koy jox moom ajuwut muy doon ku sant Mbàkke wala kuy sant Buso li ci am solo rek sart bi Sëñ Tuubaa teg te mooy ki la koy jox na am ndigalul joxe ko ak jëfe ko mu jaar ca ñam war a jaar jokk ba yegg ci sëñ mag bi loolu bu xasee am kooko sañ na la koo jox bu amut nag ak ku mën a doon sañu la koo jox la ca am solo mooy bu dee ab sëriñam jox kooko am na sañ-sañu bu ko soobee dem laaji ko keneen. jërëjëf
sikk sàkk moom bu la jotee ci wérdu wi da ngay jàpp ca la gën a wóor. bu fekkente ne da ngaa sikk sàkk ne misaal astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum lim bi nangam la, li ma ko def man matut manqué na, li la wóor ne mat na moom ca loolu ngay tàmbalee motti la nga jàpp ne moo des. saa yoo jàppee nag da ngaa def lu ëpp, maanaam juróom-ñaar fukki yoon la, léegi yow rëccël nga ba def nga ko lu ëpp juróom-ñaar fukk, la ëpp da nga koy jàppe jaamu yàlla génn wérdu wi daal di cee teg la ca tege nag kon ne wéye mu jeex. noonu rek lay demee bu dee li ma bëgg a wax leer na. xam naa nag mbirum wérdu moom Cheikh Mouhamad Ahmad Misk mi si Ahmad di tudd léegi di borom xam-xam nitu yàlla daa am lu am solo lu mu ci waxoon lu mat a bàyyi xel, mooy mbirum wérdu du mbirum xalaat. maanaam lu ci nekk looloo tax sax ñu koy jëlee ci càllala ak ci ay sëriñ, lu ci ne niñ la ko tënk la rek noonu koy dafa yam ci. ñun Sëriñ Tuubaa buñ ko waxee buñ ko waxut suñ jëf yépp addiyee la ci moom ci force. loolu buñ ko bëggoon tamit noonu lay demee, ndax moo yegg si la ci ñun lu baax. maanaam lépp luñ def ci lu baax suñu borom da ko ci jox yoolam moom. buñ ne woon bu mu ci jot du tee da ci jot mënuñ ci dara. léegi nag gannaaw bi sëñ bi tënk nag yéene ji niñ koy defee daa wax ne da nga ci yéene lii sëñ Mamour wax léegi, jariñu àddina ak àllaaxira, njëriñ lant ak lor, jege sa borom, jege yonent bi alayhi salaatu wa salaam, jege ku lay jariñ sa du la lor. Sëñ Tuubaa lu mu ñu tànnal moo gën nañ am ci loolu mu wax rek.